Lila la. Boy. Lila la. Président mo ma jëndali leet. Président leet fam. Wa gis nga hein. Ligi hein. Teranga bi hein. Teranga. Leet fall moko defal Ibrahima Mbaye Sopé. Cheikham sa xarit. Hein? Sa cheikh sa xarit. Oui, xam nga yow xam nga ci dara. Gaay motax man sama wax ak ñom parfois dama bëgg dugg ci yeen di affaire. Xam nga Issa, yow Issa ru num dem won sa yow. Moma jaaxal. Yow sa ñew. Moma jaaxal xol ak yi. Xol bi dañu waxante lu baax. Dañu waxante lu baax tawul fi. Yow sa lu baax li nga def tamit waruñu ko ki. Gis nga kee fimu genn ha. Képar mam la solé sétlu wom. Mais est-ce que képaru mam? Est-ce que dama tok légui ni maniko? Il faut que képaru mam. Il faut que képaru mam def ben ligne vestimentaire. Comprends nga ñu wa ñu ay t-shirt ay bon c'est l'occasion de vous dire président Leyte moma jëneul dal mais prévi kay teranga dañ koy fossal dal yi genn na paré kay fossal nañ ko wané nañ ko kay mais gars est-ce que bëggu ñu la gis gars yow lañ soxla dé donc idée bi mi joxé moy war nañ commencer ci liñuy def ni ñu ci industrie quoi xolal yi li fat buntu sol tay dama door ba may bëgg dé ci ñaan la mo seen problème à chaque fois bu ngeen dajé am problème sañ fi ki na ma la mën lan la dañ koy jaayante ma ngi mom dañ bëtt titer waaw lék ku nek day xol lék lék nak mu door ba bëgg dé mais ñu profito ci occasion bi hein ngeen joggé ci festival képaru mam 7e édition nek festival bo xamanteni ni kullu comédien ñëw na wuyu ci len événement bi lan ngeen ñu ci mëna wax par ci 1 minute hein wa xam nga nak li nu ci meuna wax bari na ndax festival képaru mam mom mbekté du ko gëna reuy ndax mën nañ ni ñun manam ñun mbekté mi ñu ci am ñun ñi nga xamanteni ñun ñokoy organiser moy lo def rek bo démé ci benen bërepp bo xamanteni ñu ngi def benn mbir da ngay gis ñukoy défé comme nono lolu déjà mbekté la ndax ku nekk xam na ni festivalu képaru mam ño nekk nit yo nga xamanteni bo spectacle dé daw amul Jean ni Paul Ibrahima Mbaye Sopé kenn xamul ñaata yoon lañu ko téy ci buntu niko do jall té mom mo nek directeur festival bi wallahi dañ koy téé niko do jall dañ koy téé niko do jall voilà yoon la man xam nga roubé mo may yoon la voilà mais xam nga li tax mu nek yoon moy manam dañuy woné dayo théâtre fan la doy bala ngay jita cangay dang cey jibu ba paré sax li gën ñax ci lool muy wax xam nga amna ño xamanteni bu ngeen téé dañuy kaas bu mu ñëw ñu téem rek dañuy nopi dañ ñaan comme waji lañu téé et puis da fay tax ñu jox cër ki jeu sur scène xam Sénégal da nga gis QG sur scène ki di wote téléphone ki di yuxu fele ki di nangam ki di tok ki di xëc chaise alors que QG il a besoin de concentration il a besoin d'être vécu mo dafa bëgg ñu jox ko tir waaw légui nak lool boko défé yow da ngay santé ni ki doon jouer wa amna dara lo xamanteni amna ko dal et ça c'est important donc képar mom comme nous ko waxé ñun ci lool lañuy dox indi lu bess wax ak go sax kiba waaw gis nga yoyé yu bess yoyé ngeen ci doli quoi xam nga waaw donc tay lolou dafa am solo benen nit dañ koy def waaw mën ta ñak mais nak benen bu bess bi gaay defagul moy ren mag bu rufisk jigen nga kebar ma mo jënd xaru tabaski ma de nga donc yoyi ak yenen yo xamanteni mën na gëna yok mais li ay ndam la rek wa ay ndam la ay mbekté la yo xamanteni mag bi ga am na ño xamanteni xamuñu ko moy prison jigen ñi waaw wa do kagn lañu fi lolou xamuñu ko hein man mais wuyma jof nañ tout ci képaru mam Leyte Fall di sargal son excellence président Macky Sall tay duñ la wax sa téway mais nous gissé initiative wa rafet na xam nga ku def lu bax dang koy wax dang koy defal quoi man ki peut-être artiste yu bari xamaguñ ko mais ki xamna buma waxé amna ñu mëna bét amna ñu mënul bét layel ki est xam man refus que man lañu investir té de l'espace de Ibrahima Mbaye Sopé xam nga lool OK parce que si wulama ko ci artiste mais ma ngoy soga wax ki xamna ci dara parce que biñu téru Pape Djibi biñ koy ci lepp mom fa la ko fekk parce que momit sama anduñu ni rek xamna ni mom yow da nga dé ci xolam mais ci ginnaw xol bi xamna bo bëgg so di mo fa fekk waaw té seen digënté yalla na yag yalla na gëna sax mais bu fekke dem na ba Leyte wara sargal président Macky Sall wala keneen mon Leyte bu sargalone fi keneen damay ñew bala may ñew pour leneen mom mo tax ma jëk ñew Leyte jëm parce que lu mu nekk man dama ci nekk lu mu bok ñu dañ ci bok bu sargalone manila Sonko wala Marie Augustine keneen wala keneen
man damay ñu rawati nak bimu nekké aussi président Macky Sall bo xamanteni ben période ci man idée bi may défendre moy jël na xaliss jox ko artiste yi jappalé len ci moment covid bi donc man lool lay partager quoi c'est tout man layti moma tax ma ñew après kum mënon don aussi damay ñew loy wax ci lool waaw xam nga fall nak mom tollu na ci ñun fo nga xamanteni mom lu mu def nonu la voilà ndax comme limu wax légui rek ndax li Macky Sall def ci moment covid bi lolu artiste yépp lako défal ndax képp ku nek artiste rek gis nga ci sa bop voilà ségam gis nañ ci sunu bop nak après mu olbeutiko diko sargal ñun ñëwuñu pour Macky man dama part personnel man ñëwuma pour Macky Sall man dama ñëw ngir leyti fall voilà ndax leyti mo jarlo nga xamanteni lumu woté même bu doon am pax la bu nu duggé dañuy bëm ak suuf ñu sulu sax on le fait ndax ngir jëmam mom motax ñu diko dé ñu dañuy door par sok laaj kan mo toñ waaw loolu ko dañuy door par sok laaj ba la ngeen joré suñu next ñu dañuy door par après laaj kan mo toñ loolu ciofel mais ma sha Allah mais content na ci yeen aussi tamit hein parce que à chaque instant ma leen bet yaangi liggéey ba am solo adama parce que tamit nit ku nek ak li nga mom gis nañu leer sa liggéey légui au-delà de la culture ci lamb djek ci fenen ak ken momuko fonce on est derrière toi on t'encourage et puis voilà ya wit mer ben mbir de am sit bi mako ubbi té lo xamou lekaguma ci ñaari deureum yow dañ la est dakh ñu la sax man dama tin man est ce xam nga ni mom moy directrice sit bi xam nga ko da ngay daw jang mais nak kay tollu way fi mu tollu duñu bëgg jël temps mais dañuy dox rek bu paré ñoo fekk suñu ñu jox yow oufal mais des fois nañ ma jox sa 1000 francs ni ma lé ci site bi la genn waye dara youti mais yawit sopé dañ koy remercier man bok dama part personnel parce que diplôme bi ma jëk am ci théâtre c'était en 2008 formation biñ doon def fi radio oxygène xamna ni faté nako man ak ñom yoro saw ma téwal équipe cheddo 80 fi ci kaw 3 jours donc tagat gi ñu doon tagat bobu amñu sax lien yi waay bobu da ngeen bax rek mais da ngeen indal sen bagage mais jajeuf ñoon ko jere rek mais machallah yalla jamm yak amal jamm ngeen tawfik fi tan da nga am dara rek